xam teg ko ci ay chiffres ñun niñ ko doon defee ñoom ba mu jaaxal leen ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen ñu dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu te kenn du leen faagagal kenn du leen jege ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp bu dee njub ñoo leen ko ëpp bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp kon mënuñu wax ba jaaxal ñu ñun dañoo bëgg opposition boobu am waaye suñu moytu opposition du gaaw a am de xam ngeen ndax lan seetlu leen opposition Sénégal bi xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko loolu mooy opposition Sénégal moo tax ma ne opposition du gaaw a am ndax Bassirou Diomaye Alaaji Bassirou Diomaye Serigne Goundou ak Ousmane Sonko nit bi mun a dox ba féewale leen ki ko war a jur ki koy jur ak ki koy jur bu jógul moo tax ñu war a dem noppalu ji ndax bu ñu xamoon wallaahi bu ñu xamoon dinañ dem tool yi wala ñu dem préparé wu dem defaraat seeni xalaat ñëw andi débat d'idées moo gën lii la ñuy essayé nag seetlu leen ko bu baax ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko dama nekk ak président Diomaye ma ne ko yow santal yàlla ndax yow li benn président musul am moom nga am ma yow da nga am fusible gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko te fusible ba nag dafa miin ba dara jaaxalu loolu mooy sa sens kon yow demal toppatoo sa diplomatie demal toppatoo sa armée demal toppatoo sa lii ak sa lii xoolal nooy orienté mbir yi te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag cop loolu mooy dagg xolu gars yi Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko moom la ñu bëgg a dégg ba nee nañ tapis rouge bi morceau bi rek tapis rouge bi bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu ak maay dox ci tapis rouge danaa ci doxa boobu mu neex ma ne bu ngeen seetloo bu baax ñii wax yëpp nag ñaar ba ñetti catégorie la xam ngeen peut-être première catégorie bi mooy ñan mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni war nañoo mën a dellu ci nguur gi nu mu gën a gaawee te pour ñu mën a dellu ci nguur gi nu mu gën a gaawee fokk rek ñu fexe ba Sonko jóge fi comme ça ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye ñoom daal jàpp nañ tànk Sonko ñu frenkulaay fi mu frenkulaay rek mbir mi du demee noonu ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk ñoom mooy pouvoir bi ñu leen joxoon jox leen ko pour ñu liggéey réew mi ñoom ñu toog di ci noos di ci nguuru soo waxee ñu naan ku aaye wal sa moom xaw ma yu mel ne noonu jàpp nañ ni ñun ñoo leen yàqal seen aaye moo tax en bi ñuy dund ñoom en bi jëmale ko ci ñun du fi jóge ñetteelu catégorie bi mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ni am na ñu bëgg ci réew mi te jàpp nañ ni bu ñu demoon ba wéet ak président Diomaye dina gaaw waaye tant que Sonko ngi fi dina xaw a jafe ñooñu nag xam ngeen fu ñu juume
wallahi dañu xamul son excellence ay bu ñu xamoon son excellence suñu xamoon son excellence dañu xam ni man maay seen jàmm man bëri na loo xam ne son excellence yëkkati na ko fii ma ñëw ne ko monsieur le président ñaan naa la tegal ci suuf rek mu ji keroog daf ma xool ba siyaag mu ne ma koromak ma ne ko mu ne ma yow dama ragal ni gars yi dañ laa atteindre mystiquement bi dama ragal ni dañ laa atteindre mystiquement. Son excellence le président Bassirou Diomaye du ñeexum ñebbe de ay suñ ko xamoon dinañu toog di ñaan bés bu ne yàlla na fi soo ko yàgg waaye nag weesu nañu foofu fi ñu toll nii ñun dañoo fas yéene jublu ci liggéey tàmbali nañ ko bu yàgg sax waaye maa ngi dellu ci doog a ñëw nag ci ñaareelu pàcc bi mooy li taxoon ñu daje fii li taxoon ngeen woo ma fii mooy lan la ñuy xaar ci peuple sénégalais balaa ma naan lan la ñuy xaar ci jeunesse sénégalaise peuple bi yëpp laa bëgg a waxtaanal. gis ngeen politique amul lu ko gën a noobu politique amul lu ko gën a noobu ci àdduna yàgg naa wax ni nit mën ngaa matadi sa lépp manqué nga dem taxaw jàkkaarloog suñu borom mu seet la nga doon daj ngir sa askan mu ne na jàll loolu man gëm naa ko julli baax na koor baax na aji makka baax na leneen ak leneen waaye sonn ngir sa askan gëm naa ni amul lu ko gën a noobu moo tax gars yi ñoom affaire politicien la ñuy def politique gu ñu de ñun nag dañuy politique te nit ñi dinañu xam lan mooy suñu différence ci cadre boobu yàlla jox nañu réew mi ñu ngi ciy liggéey lu mucc ayib réew kenn du ko soppi ci ñaari weer kenn du ko soppi ci juróomi weer kenn du ko soppi sax ci benn mandat waaye xam ngeen lu am solo mooy nga teg les fondamentaux yoo xam ne bis bu ne sénégalais bu ñu yeewoo gis nga teg jéego boo xam ne xam nañ ni fi nga jëm moo yóbbu Sénégal ci progrès ak développement ci loolu la ñu nekk. ñaar moo mun a am soit ñu def la gars yi doon def mooy bu la yàlla joxee réew soit nga nekk ci benn agenda politicien mooy déjà yaa ngi xalaat élection bi di ñëw militants yi wër la ku nekk naan la mën a jox ma ñoo fi ne woon di def lii ñoo fi dajoon lii jox ma nga topp ci loola waaye loolu weesul juróomi at élection dina ñëw ci juróomi at yi dina am benn élection wala ñaari élection wala ñetti élection waaye foofu la yem te boo ko defee askan wi jéppi la parce que askanu Sénégal li mu sanctionné ñi fi nekk lii rek la de du leneen ñaareel bi nag mooy suñu option ñun xooluñu la prochaine élection ñi ngi xool la prochaine génération ñaar yooyu bokkuñu xooluñu la prochaine élection nga xam ne ci juróomi at la nga war cee mën a am benn wala ñaari élection ñi ngi xool la prochaine génération mooy dans 25 ans loolu mooy suñu mission ñun bés bu nekk nag mu am benn brique bu ñu teg weer wu ne mu am ay briques yu ñu teg at wu ne mu am ay briques yu ñu teg 5 ans yu ne mu am brique bu ñu teg loolu du mbërum président Bassirou Diomaye Faye du mbirum premier ministre Ousmane Sonko mbirum chacun et chacune des Sénégalais et des Sénégalaises loolu la ñuy xaar ci yéen nag mooy le portage du projet ñan ñoo war a porter projet bi ba tey ji xam ngeen lu amoon ku ñu fal nga dem tëju sa palais ànd ak sa gouvernement ngeen def seeni plan sénégalais koo laaj lan mooy PSE xamu ko yéen ñi est-ce que xam ngeen lan mooy PSE lan mooy volet agriculture PSE lan mooy volet industrie PSE lan mooy volet financement PSE xamu leen ko nun du ñu doxalee noonu gis nga changement boo ko ngay def ñi la jiital il faut ñu xam foo jëm ku xamul foo jëm mënu laa gunge moo tax yi ñuy def yéen di lappi waaw dund bi seer na ñii defuñu lii ñaari weer dund bi ñoom ñoo ko seeral de
ñoo seeral dund bi sàcc xaalisu réew mi jaxase mbir yëpp defuñu sax ñaari weer xam nga ñoom suñu muusoon sax dañuy dem làqatu ba ci kanam ndax boo sàccee ñëpp daw ne wut sàccee nga dugg ci benn ruq gaa yi romb gisuñu la waroo gaaw a génn de da nga war a toog foofu ba affaire yi dal ba guddi ba mu lëndëm nga yof ndànk waaye yow gaa yi demaguñu sax nga génn naan woy waaye dina saf si ñoom dina saf sap te ñooma